waa man kan mooy fëgg sama néeg bi heure bi mais lii lan la. yow ma calme-toi na nga tapet nag da nga ragal góor chéri kii sama jarbaat la gis na nu ndërëxee mais maa ko dàq nag maa ko gën a bu yow ma jarbaat 30 minutes rek dama am gan comme d'habitude yoo xam nga ma. chéri kii kay yaa ko dàq kii moom nuroo woo leen sax nag. waa tonton yow tamit da nga war a xam ne man damay liggéey te dama war a teel a xëy ah ni dana lay tëddee si nelaw nga nekk di ko fëgg nii mais yóbbu ko sa kër bu fekkee da nga am gan. bon wuyu ma calme-toi tamit aussi xam nga ne mënuma ko yóbbu sama kër sa impagne ma nga fa te xam nga tax may carré ay problème comme d'habitude yow xam nga ma ni man tout le temps fii lay ñëw su ma amee yenn genre gan yi fi leen recevoir bàyyil noonu rek. yow sa jarbaat bi nañu dimbali xanaa lii du néeg rek. yow sax yaa ko def nag yow mii di ñëw fii di àbb néeg da nga waroon louer sa néeg à part. wuyu ma tonton man léegi magum jëmm laa de nekk ma fii nga ma jox ay 2000 ak 3000 may nekk si buntu bi di toog la xaar yu kenn xamul de waaw ni nga nekk sama tonton moo rusuloo rek mais mu la rusuloo naan la yemal sa jabar quoi. wuyu ma nag jarbaat da ngaa xaw a ëppal da ngaa xaw a ëppal am na loo xam ni waxtaanu biir néeg la waxtaanu biir néeg la dangay bàyyi ba gan gi dem après ñu waxtaan si. yow kat sa jarbaat bi daa ëppal yor néeg rek di fuuy fuuyli si kaw nit ñi nii xanaa moom yow xamul ni yow kilifa nga mu bàyyi la fi nga toog nii rek. dimbali ma yow waxuma ak yow sama tonton laay waxal waaw tonton yow tamit da nga ma jaxal quoi yow xëy boo yéemoo quoi yow dafa mel ni doo xool quoi ah léegi kii dafa wóoru sax tamit ah ma nga dool fii mu crise wala mu dee say loxo affaire yooyu nga indi ma problème quoi. sa tonton kañ lay xeeboog di yéeb yow sa tonton su ma ko bañul war na ma bañ. oui ma nag jarbaat jan tuuti na waaye da nga jàng sa biir n'oublie pas ça buy ma bàyyil noonu nag nga bëri problème tey naa ko def 5000 te 30 minutes rek laa fi am après damay dem. yow sa jarbaat bi yaa ko fuuyal 5000 yi nga koy jox moo tax mu fuuy. 1000 francs rek baax na si moom. yow moom nu ma la tontu lu la neex waxal tontu nag yow laay waxal quoi ma sama liggéey bi damaa këtt ba sonn pour am ko waaw néeg bi nag yow mooy loolu quoi néeg bi mu ngi nii lu ma ñaan lu ma julli ñaan du nangu parce que yow da ngay dugg di génn ku ne nga dóor ko fi waaw léegi yóbbul sa kër wala nga xool lay def. mais jarbaat yow sa tonton ngay dàq sa néeg nii di dugg si sa néeg te néeg rek nga am yow boo amee kër man fu ma jëm mais c'est pas méchant ñun mën nañ ko gérer si buntu bi fii de may waxal sama bopp ma jàpp fii sama jàmbur